Cheikh coiffeur borom Milan ñu lay nuyu. Cheikh coiffeur borom Milan. Mu ngi si biir live. Allo nak tay dama télé yow séti sama benn jigéen Bergamo. Mais kan mais da nga yollé ko. Tabarkallah jaar Bergamo. Mais ba ngay dem tagoma. Dér dama tuma fadi. Ma yow nak da ngay déglu ma wax la parce que mara ñoo ñëw do ci kaw bi. Ñoy live ndo. Dëgg la. Wërsa génné bul di télé yow di yollé ko di dem dima fi ba. Jakay jakay xam nga jakay lekko la julé fadiar wa go deug bo julé yalla ko julé jakoy pressia naka ma depp rek lani ñu rel ci terrain ba rek doxantu sét sama jigen jaar borom bergama la tay dé no téraluma katam dafa katam dafa bolaka ba nga ñoy jox ma 200 euros contant katam dafa bolaka contant dafa bolaka contant kon 200 euros yi ma jox foko jëlé alu buma yaq dama am ñu yoral bor ci live bi ñom Omar Bitty gën ñepp ci live fi ne Omar Bitty baye ko lebele barki seigne touba Omar Bitty war na ñu wax ak mom ha barki alcorane na live bi yek ñu waxtane ko live bi ñu waxtane ko tay amna invité surprise am nañu taxaw ci buntu bi ñom Wilson ñu ci buntu bi ta tay bañas dina ko appel bañas tay duggu bañas tay il faut mo woko dam lu mo wara leral nax ga ya ngi laaj gros plan ñu am problème de tactique mara jage ci ñu tuti xaramu ñew ni tuti dara ci mon frère bañas tay dina ko appel fa bañes dugu suma ci jugge tay mbaytama neena il faut ko mo wat mbaytama neen day dugu parce que tamit deug ya quelque chose waaw parce que mbay neena ma alu ci suma nako waaw deug la minama life dafa bax ndax faaw gaay ñi leral gaay ñuy leral sénégalais ñi leral sénégalais ñu xamul won di xam pa manke waaw motax buñu liggéey jé ba wacc ba rer ba gonjox tek té xam nga laal ay furi dañuy tok waxtaan ak wa rewma ndax alu fimne rewma ngay toj rewma ngay toj instant ñu ngi waxtaan ak gaay ba grand théâtre fess ñu soga waxtaan ak gaay ñu soga commencer waaw commencer mbir mi ñu ko commencer mbir mi parce que tay la tay suba la suba neena la tay beaucoup de surprise beaucoup de surprise wexuma neena len problème technique la ah wexuma no wexu problème technique la problème technique la problème xana xamul li feeling da xamul lol non sax gor da wara wex gor da wara wex gor da wara wex ah man damay songu rek tok bilay ta sabu kuroko la indale itali sabu kuroko la fi indi sabu kuroko la fi indi kuroko men mi barki sayidina am xamene di nuyu wala kuroko sama wajjo kuroko waw ken du mom borom bax di nuyu fifi mu serigne salih borom napoli fifi waw borom napoli borom gp yi xamni koku deug neexul di nuyu nak wa bergamo ah tabarakallah fifi ñuy nuyu wa bergamo ñum bu ñu bëgg dañuy siiw koku talibe serigne fallu mbake la ah fifi ah moy borom napoli ah borom gp bu wor bi milina ñu ngi lay ziar milina tamit ñu koy nuyu diko ziar mom lañu ñëk duggal ndax mom tabarakallah moy sunu a secrétaire barki yentu bi mo ñuy surveiller kenn du mom waaw ko dugg ci live nara dekkone rek mirina moy lañuy moy wax parce que tay live alu do yengatu waaw il faut gaay def tek teud ñu ko waxtane ko diko chomp nana mara barki seigne touba grand théâtre war na fesso grand théâtre leg mu fess lay dess bañi sang ci biti di jaay bi bañi sang ci porte bi di jaay bi mom ndaysan ak meuna jaay bi mo meuna jaay bi ndaysan ba parana doxal ta du ci am dara la wax ni du ci am dara oh c'est faux non bañi da yo do bañi day jaay bi te du am dara non bu suuf neexon golo du yek bu suuf neexon golo du yek ak meuna joxe table bu suuf neexon golo du yek mais selu nga ben affaire waaw bañe soirée boko fek dalay jox table ak yir la do du nit ba pare xalé yu ko bëgg day sam xalé yu ko bëgg xalé yu ñaan papa bay ñaas bo fi neekul duñu bali ak bari dom barki seigne touba mbake yalla ko yalla defal jam li nga gis xalé bi bal sax tay il faut bañe tay papa ma dem wa mu nan la wa mu nan mu nan la bo dem bo xol kena non lay waxe wa ci dagal nan la wo mo xol li nga sol wa wo mon nak bañe mo nur na mo ju yaax non nan la wo mo xol li nga sol wa ñu gal nako yalla defal jam kok ajaratu ban moy yaaje mbokum day aladju locho bañes el capo le grand sniper l'international borom brescia barki seigne touba yang lay nuyu ngom teranga borom ori ci man ma ngi lay nuyu sama xarit bi ñu ngi nuyu nak lajo han lajo ko jabaru dj bara la la lajo moy jabaru dj bara ñu ngi lay ziar yi dafa neex fi c'est la famille mais mara sama ben affaire barki seigne touba gis na kaw bi ño gëna yakamti ñu def live barki seigne touba jamono ji luñu def live alu chips lutax yak mara dafa tulen live lu xaw parce que alu wa europe dañu bëgg ku ci melni yi ba billahi yi ba kër burki de mon jaay gis nga ni mu def ak ñun brescia gis na ni ma defal barki seigne touba mbaa li ma sol ci kaw bu suuf yi ba moko jënd barki seigne touba alu solo yow tamit gëna carte bi nan don de vibe nan man ko man xam nga ku ne xam na ni man bambino nan la ni man ku ne xam na ni fimne ci europe bambino rek la taxawé ba pare alu ku ne xam na ni bambina la deug la ñu taxaw rek ne ci ginaaw gaay nek ay bambi no ki bambi na second dana nak ci live tabar fa kala second dana man xale circuler do mo nday wali sek ken du mom second dana nan sama waji bokum nday kara telephone bi no ko day baye telephone bi ta telephone bi nak okay bi bu bes la dañ ñu ko jënd sponsor yi andi yépp wa pour yaxal ci sponsor bi nak telephone bi mu ñu jox tay ñu tay ñu ci soga live mais telephone bi
xamna ni dañ téléphone bi tay dama koy maye tay ci biir live dama ko comprendre téléphone bi tay dama koy maye ci biir live bi suñu sponsor bay ñuko jox après dina dugg mom tamit ci biir live bi ki nenañu parler italien ah italien nak duñ ko wax ak wa rew mom lever les ardoises papa voilà mon ardoise barki sen touba comment tu t'appelles mara man lever les ardoises mo def lever les yeux mara comment tu t'appelles barki sen touba je m'appelle mon fils choxo ma hier tu fais quoi ma mère me disait toulouse hier tu faisais quoi albul bu ma tangal dama bëgg live gëna yé dañu lak français ba paré lak italien non dama bëgg live bu gëna yé gaay ni ñu ngi commencer live bi bama tangalé ni ta salle bi du fess ta grand bu bla sol ta dafa tang non salle bi na fess il faut que salle bi té la fess il faut que ça le fasse ma daw gennu ndax tabarkallah fi c'est une famille situation la nena la mina bangi non ci bir bébé jaara kara yang ci bir ñu lay xaaré alu nak wa kawlak dañ la bëgg fifita wa mi ngi don ci bir borom kawlak nangaan bu baax badian sakuro wali ñu lay xaaré badian sakuro wali mu fa baax talibé borom daru das fashion tamit mi ngi ci bir dégg lolu barki sen touba mbake fi dal xudje ñu lay xiaré xudje ndjay mbokum nday umusi hein tiane event second nanan tamit ay sa message yaangi bëgg bari second nanan sek jaxassol ci mbolom da bëgg bari nak sek da bëgg bari te sek forcé na xew ba sonu mënul xew non sek xalé bu tollu rafet sénégal mo ko jaay sek limuy jaay baxul sek limuy jaay baxul sek limuy jaay baxul sek ligéyul day tiaxan sek xalé la top ligéyul day tiaxan mais dégg na ko bëgg nampul nak ku bëgg kenn du mom sek ligéyul sama ben affaire légui négam lay jaay mais gaay nenañ dañoo wéx bu ko tay gaay nañ dañ wéx life balance top wa tay life balance ni def tay bu xol suñu kanam xamni life balance la def mais c'est normal ñu wéx c'est normal parce que dañoo essayer téléphone bi ñu yone sun sponsor bi sponsor ben ko jox buñ ko defé live tay do ko dooto ñu joxati de ah sponsor bi tamit bëgn nañ la sagal mais mara bëgn na nga après nak ci kanam nak inshallah eh idi kasse ma mu ci live njaboto ko téré daw ibu kasse njaboto ko téré daw non lo c'est faux billahi wallahi idi kasse muy calabé sidio njaboto ko téré daw non mënu mu gëm lolu barki sen touba mbake sa mo gore borom medina tay live la ci bir live néna la barki sen touba mbake nak da na ci bir waw idi kasse mom du mësa daw parce que idi ndaysan xamal dafa bari ay projet dakar ko na xamne na dakar ko fa clavier mo le clavier ah location yi na location yi tax location yi ko fa bay kon ah location yi location yi ko bay ci rew mi ba ci rew ma ak harmony des fois xama business ko fa bay business jaay bi rek ko fa bay jaay bi ko fa bay kon c'est sûr que idi dafa na ndaw idi dawana bo bare non ni groupe bi ñeppay daw va te faire foot 5 étoiles Voilà boy sama rek ay ëppal ha barki sayidina ma boy attention je m'en bats les couilles non bon yo sa taw c'est que ma xamuma je m'en bats les couilles maintenant xamuma yëm baaw sa taw bi waaw sa gaay dañu fone sa taw bi day sap mais taw bi day gëna am buzz lutax lool non c'est que dawuma man dank la dox circuler ba bima jëm dank ma jël ses tok laaj nes café ñatt bekk wéru ne ci sama bop tal laaj diko waxtane gëm na la xam tax ma gëm waaw parce que man yow ñoo nek mais sey yëpp ngay yow sama yëpp ngay ñu daw ñëpp fa lañ bay sen bagage barki sen touba mba mara ya ngay say daw barki sen touba sama lepp ngi ci man sama meles ba ngi ci man do ko faté gannaaw dem nak alu dinañ netali gaay biñu karbi ñëri jappé waaw loolu mom dem ndaron nañu ñibi sénégal bi la chat dugg ci terrain rek ni duñu jënd bié chatam gaaw mak alu dal nesh tout rek la karbi ñaari dox suñu tank ñu dugg ci dossier taxaw wéru man dal mani guest rek yam ci tubab bi muni ké fa sa man ko ndaysan saw rek ndaysan don saw rek non lolou do faaw ñu tali non tay faaw ñu netal leen ko non dem police bi yobbon na man dakar non yobbon dang na yobbon nañu barki sen touba mbak alu mo tax parce non dama bëgg ñu netal gaay yi mo tax alu dama waaw terrain mara neu chaque jour ngay mëna jënd bé dañu dem jaakatu bé bi wacc barki mara nañ engager terrain ni dugg billahi ñu andalon boy bobu ndaysan mom dañu essa xamné boy bobu buñu délo sénégal rek boy bobu la du nit parce que mo ñu waron duggal terrain buñu yobbu fiñu dem mu yobbu ñu terrain bi jëm milan do jëm milan gën ñu indil problème so ba paré nak les tout la commencé jappanté ak nelaw ci terrain contrôle bi di ñew ci la makara ba ñaaré ba ñu boy bi nañu ni ñama bëtto dañu baña wax tour bi quoi xam nga rek ñama bëtto nañu dugulé ci douche barké sét bamba bi mais mara gis mu tejé douche manuko alu fi mom mën nañ fi taxaw ba ag aré ba rek ñu wacc ci toilette wala xamul né xamul waré mara lama tejé douche ñama alu loké ko loké douche nakaté
carbinière yo nañ ciabi bi bu ci buntu bi man nak mara jiki jiki rek deku nak karat karat mara na oh Sénégal wa di mais police be tidj rek jakarlo man manako non dama don saw rek manan ko kagaré rek pour rek man munuma ko metidité motax ki dafa fokh mo avancer ci kawam bi fek ko ci toile manako ni dama don saw rek barké sey touba bak munan ni mais lam lak no wa ker xam ku bax la ndaysan non ne muji dafa muji da don sun fans muji gi da daw maniko da don saw mom en première mais xam lu ñu kam comme ko kagaré nit munu ko té sama bir bi yongu motax ma avancer ci kawam fek ko ci toile lay xam dañu def collision de toile yow contrôle police xam lu ko yé waaw mom a man yow nak lañ mëne bokk ben touche tax wa lool la ko do expliquer xam nga yow da nga ko damay saw man mënu ko kagaré rek sama bir bi yëngu ma am fossé ci kom ma ra nako bi lay kagaré rek do lay ndéssan def ak mom collision man nako sax rek mu da wa dé ndéssan après nak xam lu ñu may sans nak bu baax la mënu ñu nay tok leen bu lay jënd sax nak da wax léra gaay lu tax mu baax ñu bal ñu non non dafa am ay boy yu neewon fofu doon tox waaw légui mom mu fonni ñu ñoo doon tox waaw mu dem fofu motax tubab motax tubab mo direct mo direct man man la abou allo est ce que ki bal nañu wa adelum mané allo est ce que tubab bi da nga ñu garawul bu leen jënd bi tok leen lay lay do mané ko allo est ce tubab bi baax nañu wa mais dafa duggu bam duggu sé nak après nak xet bi dal ko wa lekete boy bon yoy ñoo ne ci trèb yu tok boy daw lay boy daw wacc bañu waccé tubab bi ñew fokk ne ñu ñoo doon tok wa da yalla xam ñun duñ tok bi lay ndaysan man bonam tok ba ci dakar après na mu vérifier dakar la téggo ko ngos bon téggo ko musique téggo ne ci lèr ne ci jamm di ligé di fayako majeur dori mu sangu piscine baiser la nuit tok waxtan ak fan ci tabarak lay na bam démé na xol gisul kenn kuy tok mu tejé fenêtre bu mu tejé fenêtre mu ñew gis boy gis après mu ñew rané bang len djégu mu ñew nañu c'est excuse subito man ko fakké may genn xaliss jënd bé mu né non bu len jënd bé parce que man dama len accusé dama len togn dama len togn motax tuba ne dama len jinn yena don tokh fi fek na yeen tokhul len fi motax tuba tuba mo direct mo direct bu donon nit ku man ko allo est ce tuba bi beug ñu baye ñu baye jënd be lay nak allo mo après mu oté rek marana mo oh ñibi nañ man ko ñibi nañ Sénégal sa ñibi nañ Sénégal mo gaaw barki seigne tuba ma lay ñibi nañ Sénégal sidi gay ma mo ci bir neena da da sey tay dekk bi yengu Mère Teresa Mère Teresa ñu lay nuy suñu yaaju bax moy borom pari aka bax suñu yaay suñu xarit aka deg kenn du mom kenn du mom Mère Teresa yaang ci buntu bi Mère Teresa yaang ci buntu bi gis na li nga def sa palman baxna Mère Teresa Mère Teresa barki yonent Mère Teresa tay da yonu gëna théâtre bi ñoy ñu nak boti mama noy na boti noy na boti mama mama GP Sénégal GP Sénégal ñong lay nuy bu bax zip sen ndaysan alu jangal nga bay alu ne ko jangal lire non nak ci lay no bindi alu ndaysan lire du ñepp ko mën wa du ñepp ko mën xam nga ndaysan téla mbalax rek téla nokos alu téla nokos ko lor alu degul papa voilà comment t'appelles-tu alu t'as pas fait les banté à tes ignorants Sidi Fall ci toi wa ko may borom alma di waaw koku yag ñu jappalé Sidi Fall ñu lay xaaral kërëm ñu ngi lay nuyu barki yoonentibi borom almadi l'international yag japp ci bagage yi yag jënd ndambe mais mara sidi mais mara yag jënd ndambe mais sank dañ doon waxta mëna yow ñu da ya nga bay so bis mana so bis alu yag bay so bis motax ñu tok ni tay non man mënuma gëm lool mara ni nga bëggé harmonie harmonie mom mënuma ko bay nga bay so bis mais ci yeneen harmonie la né yane façon manam fu ñu harmonie yu gëna tuba be yu gëna du harmonie yu gëna charmante yu gëna sama harmonie yo xamanteni tabarfaka la dula gañ ci ay yex la jëm do am pollution sonore j'aime bien de que musique bu douce jamono ji ndaysan jamono ji newatuma ci musique bama néwon wa changer na mélodie harmonie fep fama néwon tabarfaka la machallah tuba bi lay deglu fimné ak xassine mën na la laj ben affaire naam ciow sa instant sa carrière jabar tubab nga bëgg wala jabar nit ku ñuul sama carrière jamono ji quoi sama carrière ah wala la wax nak waxuma la ay ñaar vis-à-vis sama carrière sa carrière aduna lay seta vis-à-vis il faut parler vite quoi parce que da de non jabaru nit ku ñuul bëgg wala jabaru nasaraan man jabaru may leer parce que sama até bosso question nga ma jox dé jox nga ma question la gay na lèr jox nga ma question sama bëgg ñen bind mara nay lèr jox nga ma question bu 10 10 10 10 10 jox nga ma question bu 10 10 10
di Serigne Touba Mbacké tay nga mo musa ki question bobu awul dama koy top non bul top jabar ju bax la bëgg dal non bul top jabar ju bax dal la bëgg non bul top lolu mëna toggu bax kon bu go jabar nasara jabar ju bax dal la bëgg nasara yi mënuñ toggu non nasara ni ma ta faire foot bëgguma nasara e bëgguma nasara alo way bet nga ma alo bëgguma nasara lumay doy nasara alo alo nasara da saran alo nasara da fa saran alu nasaraani mën nañu xey fajar poup déranger wu len du dox ba tamina li jënd seen quelques papiers ya retourner à la maison def ben paf tok mom ak nasaraan boy nasaraan dañu sulis sénégalais fi né sénégalais boy nasaraan dañu sulis ken dut sénégalais mais sénégalais sulis sénégalais ñoy sulisé mais sango ba set foot ba set xey lu neex mais pour gar wala ñu am jabar nasaraan on va te faire foot ñun dañuy li jënd seen laqaté rek li jënd set bop rek nasaraan day xey yow ku sañu tak ab nasaraan ko yobu sa yaay kan mo señu yobu sa yaay ab galo nasaran mais mara munuma gem lu fatta fi alu señ nga ben nasaran kawlak nasaran nasaran bu zone boko jele fi boko yobé kolak bala nga gum mon kolak mu do nasaran bu rouge nga melé couleur pétagé alu boko yobulé sa yaay man nga ko ray alu il faut être naturel mais sa yaay ma ngi don dégg kërëm waxtan alu sénégal da metti rek mais soxna mom ci walum soxna ñu la yalla taral nak barki señ touba mbak ñoo jangu ma soxna non duñ ay nit ñoo civilisé mëna togg xam at xam tan ba paré yalla buñ la takal bin nasaran mo mo gisé ko tak nasaran nan ni di bo mais nasaran ni ay jouer lañu japp té nasaran no bëgg ku ñaaw mais mara alu am nañu 1000 sans ñun tamit adam ci ay dafa nasaran am nañu 1000 sans nak buñ dajé wul la ku ñu liggéey deug japp ci suñu image jappat ci suñu xarkanam jappat ci suñu dundu da mais bëgg nga jëm jabar nit ko jox ñu ay copar yu wër damay force yu wëyu bay xalé yi légui dañu ñëmé sëriñ dañ leen tak ni sëriñ tu la xalé yaan xalé ñi ñu ñu li ma yow ni yow sa gam xalé goor yi lay serigne tu alu yow ñun arbi la nek rek ëpp serigne ñun mom serigne tu bu ñu doon japp man mom ñun mom serigne tu bu ñu doon japp alu duñ tok fi di waxtaan mais mara mais serigne tu bu ñu doon japp duñ tok fi di waxtaan ba mais pour na fim ne arbi na won arum serigne tu la serigne tu la arum serigne tu la wa deug la ne la serigne tu ba mbak ngay nek goor ba pare di koy serigne tu ba du day ba artiste du artiste yepp ñu me woné sen jumba do artiste yepp ñëmé solo sa transparente lo ni ndu do daade c'est faux way mu ko ci aduna non c'est faux way barké Serigne Touba Mbacké arbi arub giri giri lo mais nak jabar nit ki du xam fa la nexé waw bu guddi jotté bañ talal lo ciuray barké Serigne Touba Mbacké aw ak jal jal ma xam fay fatali ko jal jal motax Sénégal yalla na yalla defal jam fay fatali ko lo ñak bu mit rek fa ne mara ñak bu mit ak lijeenti mu taxaw xam la mais budé ay yalla ñu ñu ay source yo xamantene wallahi wallahi barki Serigne Touba Mbacké yalla ñoko dakk li ci addu ba paré man dama bëgg xalé bu joggé barki Serigne Touba xalé sénégalais yi amuñu ci addu ta ñoo mëna sol bëccu barki yoronte yalla muhammad yoronu deur mais bu ñu sañci at xaw nga daw ay ñom jàjjal fekk seen compte yi fukki deureum neewu ci ñene mais te europe ngay ñew gis ko sol lu ñaaw mais barki borom touba denc na fukki mi la nga ñaar deug la mais sénégal c'est pas le cas ba paré mara xalé yi dañu ñak mais dañu deug mëna sincère xalé yi sénégal gum seen bop mais dañu jongoma nango liggéey mais mu no am parce que dëkk bé metti ba barki Serigne Touba Mbacké mais nak amna ci ño xamanteni mom ñu ñak ko jom la comme ça rien amna ci ñu ñak ko jom non bu lim da nga gam non dama gawal lim nak fani dama gawal lim de lim de fani rapidement dama wax luma sax lim ah mais way allo non bu lim parce que Sénégal tabarkallah nak néna la amna pour mon tiwawon nasara nga fay yob allo de tiwawon gam lu toll ni gam tiwawon ay gam ye tax mëno fa yob nasara mbé ab tubab boko yobé mu tam be gam mën na dugg ci nit ñi sax ñu dam ko xat tubab mo bëgg recherche allo tubab keu gënu ko bëgg recherche ci aduna mais tubab dafa direct non allo man j'aime pas tubab mais tubab day dund ak yow amour da lay collé non allo kol collé bobu nak la solo won allo tubab rek nga ñëk ko yow ak ta tamo te dëkk tubab yow gaay bari ci lañ défé ci kaw bi sen première nuit ak tubab bi da na ñëma quelque temps la ci rek fassé la nga yon sé bagage di taxaw ci gaar yek di def na tubab boko mën ta yor day changer ci ay buntu kër gi dafa bonne amna waykat bele kele musu la ray tubab musu tubab jabat yob ko gambi kele tu ya ndaysan yalla ko yalla dafa jam ndaysan sa nga la rek lolou nak mooy nga degam musu ma la massa dal la don setan messi raté bal dole mu dégager musu bi musu ma tubab bi da wacc rek bol ko bu musu mi dama armé mom fa aéroport la wacc direct gambi
mais tuba bi amul bu sekk bu ne toroxal duñ ci xol yoy tuba bu bon non tuba tuba amul ay bajjanam yoko meuna bolé waxtan ak mom xam nga ay ndijayam yoy yep premier ndike ay baye 18 ans ñu ngi ci mbedd mi ay ndayale ay imbécile lañ 18 ans ñu ngi ci dëkk bi paré wa deug na jabar tuba bo amé mom dom bo la amé problème yow bo amé salaire en sa salaire da ngay dundal dom ji ma al dina ñu bu fi dundal dom tuba da baye ma ki jëm yu xef Dakar ba ay gaay son ay xarit du son exam ha ñoo bu fi di dundal doomi tuba amen amen mota al dal yalla nañu yalla may jabar ju bax ju am diine ba am diine am l'islam don talib seigne tuba ha don yaay fall ya tu bax tabe di def ay ay teranga ah waaw mais ay tuba mom bo ci bëgge vatan wa mais xam nga jaxa ma fa appel ni ñuy dugalante ci sa telephone mara mara te ñepp ay gel lañ mais dama waxtan ak ñom rek ko xamé sa fo barké serigne sax pas son ben xalé muy jox man xalé man tiaga ji samay xarit lañ dama lay financer giwin ci xam ku ne xam na ni ma sen baye surtout c'est le père ba tiaga ji rek xam deglu ma lay nit xalé yu bax yi ligéy kat yi ku ne xam na ma ak ñom kon donc man amna lo xamanteni tabarakallah ma sha Allah tamo telephone ko sa nek ak ay jigen dama jaxal ñene ma alu dama mu metti ngene mané lu metti ngene ma taga ja numu don doxale sen ligéy instant ligéy bi doxul bon façon ligéy ligéy bu doxatul parce que samay xarit lañ sagay say xarit lañu samay xarit lañu giwin ci surtout giwin ci après giwin ci dañu jaxaso ci bir xalé yu bax yi don samay waye ba paré xalé yu bax yi donat samay waye kon xam nga ni ma té diaspora bi té milier bi ba paré mara Dakar fi nga dëkkon yow ku ñëw sa kër rek ne sax jigen ñoo lé fofu da ngay tëdd ndaysan han xalé yu ñoo ñu doon tëdd sa né ñoo ay lan ñoo ñu samay ko sama école de football bi la woon mais ñoo ñu ay lan la sama école de football la woon xalé fa ñu ñëw tok ñu waxtaan mais ñen façon xalé la bari nañ ay liman ñepp ngon ci bir amna ay lan ñepp ngon ci bir iboy ngi len nuyu iboy iboy gambian tay li ngay mari mba mom la dekk bi di salam ci dama moy jël li ngay mari mba mom la deuyum di salam ci mom mo noron tay fimne bo togon fele jamani di jeba defa sa life di nga gëna yaq musique bi iboy motax ñibi ngeñ bi aman na dole ci musique bi deug la jappel waat na gaay deug na mu am yalla yalla fay soxol man dem ha jamani parce que jëlon nga nek deug na nek bi nga jëlon fele jamani nek bi nga doon jamani ñep yegg nañ ko iboy men iboy gambia yalla nako yalla dafa jam mbokum day cheikh nek fek gambia non iboy nar sa daw non iboy kenn du iboy du daw fi lay toge mara ki mat na bore ndaysan iboy du daw barke sen tuba iboy dafa bax man duma daw ki kenn daw kenn daw fi lañuy toge fi ñep ko resse sanson bu man sanson bu nice la nice sanson bu nice la ma ngi ci diko way kérok 5 sanson bu nice ban solo non ñaanal bul daw fi ngay toge bur yalla teral na ci sa rew ñun nak suñu borom jot ñu fa teral motax nak dañu ya déplacer wu rek tuti rek me tabat fa kallahu ne mara fi ken taw sa ken daw alu ñu fi nga toge yalla mu ngi fi wërsegal barke serigne salim barke way bi kon ku ci nek rek bu ci alu répéter lolu insistel ci wërsegal yalla wërsegal fi nga tok ni yalla insistel ci wërsegal gima yalla di wërsegal yalla mu ngi wërse parce que yaay jeen ñi ñi di la teral alu insistel ci wërsegal gima yalla di wërsegal nit ñi ñuy teral sax lay wax la ilaha illallah ku gis al dana na ana mara ku gis mara dina ko la ilaha illallah fi ken daw fi barki seigne touba ñepp ci jamm alu sa borom mu may dimbali yalla yalla am jamm alu sa borom mu may dimbali yalla ñepp am jamm neena la gudi yalla ma jël fay bëggal ma ci estafam wa duma dak joxuma baddi ha tamo may fay cassette tous les samedi soir tous les samedi kay fay cassette seigne borom mu may fay cassette tous les samedi soir 20h mu fay ma sama cassette ba da ngay tel dama tel wacc tel wacc tel gonyo ndaysan deglu suma ay khashida ndaysan barke sey duma mbake mais sa xamene sun yaaji mu ci bir pendo pendo gisse pendo kero togn na almagne barke unity gisse ferme ko gisse ferme ko def dem ba par li ma gëna neex ci pendo gamé ko bëgg barke seigne touba mbake nan ko pendo hey pendo way mu leen di bak dañ koy duggal après mi ci guddu bi dañ dugg après ci yaaji fa mu dugg ko ko ñu wara and amerique lekki balen waaw ma mo gëd de moni invité ya sap balen rek mais contrat bi ya sap balen rek mo la mo gëss wote lolu ci souf ñu ñew leen ñu def ya sap balen ci États-Unis mais mara ci California mara amerique ndarna mit tay amerique ndarna neex tay bu ñuy tek bolu balen ba ndé di wota ay ñala ma gaay ndara gëjë gis da ngay daw lamay dawati dal barke seigne touba sama bis bo dawé mur gi xamna la lay bolé malen man gërsu gis kaaba gi rek ma tére taxaw daw makka rek ma mëna taxaw do fi makka rek bu ma bëgg def tout mondial boy c'est faux barke alcorane alu même 6 ans la ma sama papa jënd ak golop terrestre bu bëla bi ci la xamni dina wër aduna
à l'âge de petit âge. Non, c'est vrai parce que mara dañu jéki damay tedd yow jéki jéki na ma alumay bergabon barki sey touba jéki jéki na ma alumay milan aw di nuyu amel and mo wacce mom états-unis ci keurep lay dem amel and men amel and waaw mais nak cham momit bu mi ndat xalé bu ndaw di and ak ibrahima djo lako bayam jëndal gorop teres cham borom amerique mu ñuy sétan cham borom amerique tabarfakal ma sa mak bobu cham cham mu ñuy sétan cham borom amerique waaw cham mo def rasay waaw mo def rasay su xare mo teggone barñi bi wa cyan promoteur barani la man nekotuma ci aru senegal allo je me suis décapité ma ngi ci de l'autre côté j'étais de l'autre côté ni ni cyan nak mbokum day kora ak magay cyan waaw dafa tank promoteur bu tangu xol la tangu xol promoteur bu bëgg règlement de compte la dafa drag xamna cyan mais dafa drag xalisu cyan do ko lalé non cyan amna fuma dajé ko mo nan ma du boy yow yay faral ki ci manul ko cyan yow nak nga dé ko ko ran ko marani ni sax expliquer mu man ko nan man ko cyan say projet yoy je m'en valé ko yi ko na ron na tan ci do man nan ma du yow yay for xalisu soirée man ko non cyan lolu sama métier la sama fa génné fofu moy sama bureau cyan borom bax mais barki seigne touba mbak ñu koy nuyu diko siyar mara ya na sonu senegal la yu boy acri service dañu don tal sax dama wa li gëna ay jam lu lay dawal mara wa mana len no man lañ bañal man la el capo da ngeen koy gis ni mo gëna tapé barké seigne touba lu yay tapé yow ya mara ak gaaw barké seigne touba mbak tax na xex mité ben jour mbour la xexé mbour mbour ak ay cameraman do ni am na ko andalon ndaysan ko andal xehet sama nga mag dama da ngon tayla sa life mon tele sa papa mara fi nga dekon yow ay papa jour bañ ñu bolé sama cassette bang ko yoré mo wala nga na ma fekk ma ci gëj ma la fekk ma ci fasi na ma fekk ma ci fasi ma la fasi nga ma sama xaliss ma la demal ba ci fasi nga ay 3 heures du matin mara nam am fa lool ben anniversaire bañes ñu neubatu ben boy boy bi top bañes diko anniversaire bi fa la brodo bañes nako wa mais bañes bëggul boy bi ñew ci anniversaire bi quoi mais brodo ma ngi ni ci rond point ngor bi anniversaire bon côté la bañas xam nga da ko rus quoi mais bëggul boy bi ñew ci anniversaire bañ sonu ma jël téléphone niko mais dom day fo nekké ni mu ma ma ngi ci rond point ngor bi quoi mané ko légui da ngay jubal ba patio buntu patio bo ñewé bu buntu patio nga taxaw non so hay doga 5 minutes wawan allo brodo bañas joxan mako mané ko waaw yaangi fa fan mu ma ngi ni buntu patio mané ko da ngay dugg patio rek ut ñaari ciagata dalu finu ne fi ne ah ñun mag ñay waxtaan barki seigne touba ya ba do la xar touba ñass la ndaysan bu ko mësa faté ya ba do la bëgg ñew ci anniversaire bi lu ne def nako ci lu ne def nako dakar ya bon lu ne def nako dakar mag police fi mag taga ji fi mag go jigen ci fi pare mara fo tuna taga ji nan ana mara barki seigne touba fa dañ leen lek sen xaj non dama leen don dimbali dama leen yeeram mais da nga don dunu ci taga nak luma yor bok nako mo ayor bok nga xal kess barke sen salim ma dawno lek sen xaliss non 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 si dama lek xaliss taga amul taga bu mus bu sa nga genn ni man ara musna lek sama 10000 francs dañu commentaire barke serigne salim mbacke taga jep ak may set ak petit carte gëg deuxième carte gëg oui wo ya lay set and barke mam sera fall ñi ngi ni taga jangi ni ya leni gis ñom aïssa gëy nga ni xalé ya nga ni ci bit non dañuy waxtaan rek boy bu lim wa ñu ci show bis la nek na rafet wa ñom dañu fier ci lu ñu ñu fier dañu aïssa ngi ni bu wone xamul gol lo wax ni barké borom touba dafa fier ci lu mu ne ku bax la nak aïssa oh c'est faux wa barké seigne touba mbak mais boy lool liggéey bu dafa ñaaw bu metti non liggéey bu metti la liggéey bu metti la taw mara sa téléphone ngay ron na allo fo ne ñol ben ngi ci non non nga rabbe ya bonu fan ko ne nak di rebe dara la tan may gise ni allo wala ba pare numéro capo yeb nga yor numéro kilifa yeb samay xal ku soxla na la allo mara nga na ko ben nga na ko ben ngi de gal ba mi do deg na bu ñew jëkkat nga ne ni ken eh jubal wakkal suuf ya bonu fan non mon zéré non nak bañas nak des fois mu ni allo ne fo ne yow hein wo ma ben do ma xol la so la la sambin nga mais woy lila bëgg may ñibil directement sa kër ha ma bëgg ma ngi acca ñibil len ok am xalé yëpp da ko do may dégg na ay xarit am lañu ñëpp xalé dañ ko bëgg Dakar ndé sax ku koy xol ci jigéen ñi rek liñ ko méré ku koy xol ci xalé yi ñass billahi diñ ko bayé xalé yi ñu bëgg bu yalla bo lañu ñom surtout giwini giwini surtout giwini e mara e sama ben affaire marqué alcorane e sama surtout giwini sin ku may tour nak da nga mësa tak giwini da ya di nga tak giwini da jamono ji mara alen giwini gu baraay rek giun man bo beugé xam nak giun la wol ne ko barayal ko tax takal ko sentu baray ndigli bo séré nga ko doxal ba fay nga may ko abou ci bolam bi wa wonelul
Wala fay attitude abou sama grand la tabarkallah sun sponsor bi famu ñew.